ginnaaw loolu jaami yàlla yi mu ragal yàlla sunu borom da fexee bokk ci ñu dëggal ñi nangoo topp yàlla tey topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jaamu yàlla kat balaa am njariñ dafay tege ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da fexee bokk ci ñi nga xam ni bu ñu déggee wax danañ topp la ci gën a rafet ñooy ñi gindiku ñooy borom xel yi yonent boobu sun borom wax ni ci alquran ñu yónnee naa leen ab yonent bu bokk ci yéen waaye ku xër ci yéen la ay bari yërmaande la ku am ak ñeewant ci yéen kon képp ku nangu ay laabireem naka sax ci siraatal mustaqim te loolu moo lay wommat jëmale ci àjjana sunu borom looloo tax mu wax ci hadiis bii ni yow jaam bi na nga ragal yàlla foo mënan te boo defee lu ñaaw na nga ca daal di teg lu rafet ca saasa ndax mu far da nga ànd ak nit ñëpp ci jikko ju rafet mu ni ñett a ngi yoo xam ni dañuy musle ak yeneen ñett yoo xam ni dañuy alake ñett yi musle mooy nga ragal yàlla boo wéetee ak boo wettiliku ba ca topp moo di nga wax dëgg boo meree ak boo bégee ba ca topp mooy nga yamale bañ a yàq boo barilee ak boo néewle kon ñett yooyu ku takkook moom ragal yàlla kat mooy dimbali nit fu mën a nekk waaye keneen koo ragal ku dul yàlla man ngaa wéet fu mu nekkul yàlla nag kenn mënta nekk fu yàlla nekkul kon boo ragalee yàlla rek foo mën a nekk da nga def ak jub danga ko wax kon ragal yàlla boo wéetee ak boo wettalikoo lu baax la ci doomu aadama bi wax dëgg ak lu mën a xew lu baax la ci doomu aadama bañ a yàq ndax yàq lu borom daa niroo la ñuy yàq ñooy mbokki saytaan kon loo ana am lu bari bari dee ko yemale xam ne am nga mbokk moo dendal moo xam ni yàlla joxu ko lu doy da nga naree ko na yàq nga dimbale ko ca moo gën kon ñett yooyu ñooy ñuy musle mu ni ñett yi alake nag mooy nit topp bànneex mooy li yées lu ñu jaamu ci kaw suuf mooy jaamu bànneex ba ca topp mooy ku topp ak bëgge ba ëpp loolu tam lu bon ci doomu aadama mi bu ko ñetteel nag te mooy bi ci gën a tar mooy nit ku yëm boppam nit koo xam ni daal defe na ni moom ñëpp moo leen gën teg boppam ci kaw ñëpp kooka mooy bi ci yées ndax képp ku toroxlul yàlla toroxlu ngir yàlla dana la yëkkati nga nekk ku suufe ci sa bopp waaye kuy rëy ci kanam nit ñi waaye képp ku rëylu yàlla dana sippi sa daraja man nga nekk ku rëy fi sa bopp waaye ku torox ci kanam nit ñi ngay doon ku suufe ba da nga mujj mel ni ab dawkat ci kanam nit ñi mu ni aw liggéey ci ab jaam mooy rëylu ak siikaréew kon jikko yooyu lu borom doomu aadama war a xeex la génne ko ci boppam génne ko ci xolam génne ko ci ay jikkoom ba mu set kon mbokki jullit yi mu bokk ci laabiire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni da ngay sàkku ngërëmal nit ñi ci luy merloo yàlla dana la bàyyee nit ñi te nit ñi mënaluñ seen bopp dara sàkkantumaak di la mënal waaye képp ku sàkku ngërëmal yàlla ci lu merloo nit ñi yàlla dana la fegal coonab nit ñi may la seen njëriñ mu ni diiwaan yi nga xam ni ca la ñuy bind jëfi jaam yi bu ëllëgee ñett la
na boo xam ne yàlla du ko jéggale yàlla nañ ci yàlla musal mooy bokkaale yàlla jëmmi yàlla nga di ko dendale kenn wala loo xam ne yàllaa ko jagoo nga di ko jagleel mbindeef loolu mooy bokkaale yàlla nañ ci yàlla musal yàlla moo wax ne du jéggal képp kuy bokkaale diwaan ba ca topp mooy boo xam ne yàlla du ko bàyyi mooy tooñ yi ñuy tooñante suñu diggante duñ ko jéggaleente wut fii ba dem bis pénc kenn ku nekk yàlla dana la jég fayul ci sa morom ba nga fay ko la nga ko tooñ diwaanum ñetteel ba mooy tooñ yi ñuy tooñ yàlla suñu borom loolu day dellu ci moom rek coobareem ku ko neex mu jéggal la ku ko neex mu musal mu bëgg a mbugal la waaw yàlla ku bari njéggal la kon nag jaami yàlla yi nu nag yéen ñëpp yàlla na nu yàlla xiir ci nangu laabiire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nu yàlla aar ci mboolem ay ak jëf yu bon yi yàllaa ngi wax ci alquran ci suuratu luqmaan ci aaya 13 di nettali luqmaan ba muy dénk doomam ja lam ci jiital mooy bul bokkaale yàlla mukk bu ko xamal ni bokkaale mooy tooñ gi gën a rëy ci kaw suuf yàlla na ci yàlla musal te nag ñeen ñëpp yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee waxtaan topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril bismillahi rahmaani rahim Touba point net boo diggee YouTube dangay bind Touba point net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.